xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD tey di le 5 avril di bés bi nga xam ne kii di Boun Abdallah Dionne ci la génne woon àdduna ñu bokkaloon coalition politique te ñu dippee woon ko coalition Dionne yëkkati nañ ay kàddu daal di koy rendre hommage waaye tamit daal di ŋàññaale régime bu bees bu fi daal di nekk. ci li ni mel waa coalition Dionne ne lu war gouvernement bu bees bi moom mooy ci turu mbedd yi nga xam ne dañ koy daal di changer ci réewu Sénégal ñu daal di ciy jël benn daal di koy jagleel Boun Abdallah Dionne mi nga xam ne ci dundam bu gàtt daal dina fi taxawaayu homme politique bu exemplaire. ginnaaw li ni mel tamit waa coalition Dionne ne lu ñuy daal di exiger ci gouvernement bu bees bu fi daal di nekk moom mooy que ne ñu daal di fiy jëlee loi d'amnistie bi daal di koy abroger définitivement waaye waruñ koo daal di interpréter. waaye tamit ñoom ne gouvernement bu bees bi war nañoo daal di dakkal dàq gi nga xam ne ñoo ngi koy dàq ñi nga xam ne dañ doon liggéey ci administration ci réewu Sénégal. waaye tamit ñoom ne gouvernement bu bees bi war naa daal di dakkal pression fiscale bi nga xam ne moo ngi koy amal ci yenn entreprise yi ba li ni mel tamit daal di sabab entreprise yooyee tàmbali di dàq ñenn ci seeni employés yi. waaye tamit waa coalition Dionne ñoo ngi xamal tamit état bu bees bi tamit que ne war nañoo daal di yemale ñëpp ci nuñ leen di àttee ci réewu Sénégal moom moo gën ñu fi amal justice à deux vitesses comme niñ ko amalee ci kaawu Lat Diop, Farba Ngom, Tahirou Sarr, Khadim Ba ak Samuel Sarr. ñoom ne li ni mel lañuy daal di sàkku jëmale ko ci gouvernement bu bees bi ngir jàmmi Sénégal ak jàmmi Afrique. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.